auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal ya defar àddina ak àllaaxira waaye mën a nekk rek ñoo leen koy ñaanal rawatina yéen waa Darou Salam Chifaou di leen ñaanal defar àddina ak àllaaxira ñoo ngi leen ñaan ba tey ngeen abonné suñu seen YouTube nga xam ne lépp luy njariñ dana fi jaar. boo abonné nag fi ñu bind abonné rek ngay bës teg sa loxo ba pare nga bës touche cloche notification mooy waral vidéo buñ dugg rek mu ñëw ci yow kon te xam ne nag lépp luy njariñ dana jaar fii ci Darou Salam Chifaou incha allahu rabbi tey nag ñu ñëw ci Latif ak yaa waliyu muy yaa waliyu yaa Latif ndax moom it day lu am solo te gaaw lool ci ubbi doomu aadama bi muy yaa waliyu yaa Latif boo ci bëggee jëriñu nag wax la njëriñ li ni nga ciy jëriñoo boo xëyee suba ngoon nga koy def nag da ngay def fatiha ngay jàng benn yoon jàng astaghfirullah juróom-ñaari yoon jàng salaatu ala nabi ko man juróom-ñaari yoon boo paree nga def yaa waliyu yaa Latif juróomi yoon ba pare nga tegaat ca yaa waliyu yaa Latif juróom-ñaar fukki yoon ba pare nga tegaat ca yaa waliyu yaa Latif téeméer muy 175 noonu nga koy defee waaye nag faaw bala nga ko def ñu jiital fatiha muy fatihatul kitab benn yoon nga def astaghfirullah juróom-ñaari yoon def salaatu ala nabi ko man juróom-ñaari yoon boo ko defee nag ba pare loolu nga def yaa waliyu yaa Latif juróom defaat yaa waliyu yaa Latif juróom-ñaar fukk defaat yaa waliyu yaa Latif téeméer muy 175 ci yaa waliyu yaa Latif yaa waliyu yaa Latif gi nag ñi dam nga koy joxe mooy lu gaaw la ci ay problème lu gaaw la ci régler ay problème kon ñu xam ne ñaari turu yàlla la nag yu ànd muy yaa waliyu yaa Latif yaa waliyu turu yàlla la yaa Latif turu yàlla la kon moom lañ leen booleel tey ji nag muy lu am solo nag te am njëriñ lool nag ci problème mu doomu aadama kon ñu xam ne yaa waliyu yaa Latif mi ngi noonu di leen ñaan ba tey ngeen abonné suñu seen YouTube lépp te xam ne nag lépp luy njëriñ moom dana fi jaar ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala yaa waliyu nag boo ko calculé 46 lay doon moom yaa Latif nekk di 129 moo tax dañ leen boole leen ñoom ñaar alab leen boole leen muy yaa waliyu yaa Latif moo waral mu nekk 175 nag boo ko jël bëgg ci gis njëriñ li da ngay def fatiha benn yoon jàng ko ba mu jeex nga def astaghfirullah juróom-ñaari yoon def salaatu ala nabi ko man juróom-ñaari yoon nga def yaa waliyu yaa Latif juróom def yaa waliyu yaa Latif juróom-ñaar fukk defaat yaa waliyu yaa Latif 100 ndax booy xëcc ci wird da ngay jiital lim bi gën a ndaw mu jël lim ba gën a rëy noonu la ñuy jëriñoo ci wird bu fekkee da ngay xëcc booy jan tamit aussi noonu nga koy def da nga jiital lim bopp mu jël lim ba gën a ndaw waaye boo xëcc pour njëriñ moom da ngay xëcc lim bi gën a ndaw ba pare doolu tegaat lim ba ci toppaat tegaat ba ci lim ba ci gën a mag nga mujj ko kon ñoo ngi leen jaar leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àddina ak àllaaxira auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di jaar di leen ñaanal